kay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf borom Pastef Ousmane Sonko gis nañ ñu ko gën a Pastef yëral xët mu njëkkulise ko gaañi taxaw nañu temm ci njori mbaraanum kiirlaayum député ma mu amee ci assemblée nationale mu di immunité parlementaire am mode fast track yéene kaay bi ne nañu moom la ñu ko tegal ne démb ci suba ci la ministre de la justice garde des sceaux maître Malick Sall saisir président assemblée nationale Moustapha Niasse ngir ñu tàmbali yëf yi bureau assemblée nationale bi danañu daje suba ci midi ngir wax ci bu ñu ca pare conférence des présidents ñoom it dinañu daje ci seen biir ginnaaw loolee ca la ñuy convoqué commission des lois ajjuma wala altine ji di ñëw gën ko yàgg journal bi ne nañu fii ak semaine bi di ñëw dinañu def lépp lu ñu war a def ngir immunité parlementaire bu honorable député Ousmane Sonko ñu dindi ko Walf Quotidien nañu ngir dindi mbalaanum kiirlaayu Ousmane Sonko ci assemblée nationale état bi def na ko yitte maanaam urgence la ko def Vox Populi moom it xëy xibaar bi ci xëtam mu njëkk li mu bind moo di Niasse tàmbali na yoon ak pexe yi ñu mën a jaar ba mën a jël Ousmane Sonko jébbal ko yoon moo waral ñu convoqué bureau assemblée nationale ak conférence des présidents suba ci alxames ji ngir ñu taxaw ci dossier bi dossier boobee di lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko la Sénégal ak Sud Quotidien ñoo bokk lu ñu ci xëy bind ci seen xët yu njëkk mu di assemblée nationale ñoo nga ci tànki ñori Ousmane Sonko ca la ñu taxaw Le Quotidien ñoo gaañi yàgg lu ñu ko fenn procureur de la république ubbi na ci information judiciaire ba jël dossier bi dénk ko juge bu 8e cabinet bi juge d'instruction bi moo bind ministre de la justice ngir ñu dindi mbalaanum kiirlaay bu Ousmane Sonko ba mu mën a am lante ak yoon ci noonee yéenekaay bi nee nañu ci le ministre de la justice moom it sisiré assemblée nationale journal bi xamal ñu it ne léegi kii di Ousmane Sonko doonatul moom ak gendarme yu section recherche yi Source A moom li ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj moo di Ousmane Sonko ab député la te député yi ko ca wopp sampaj xaalis ba cay dem téeméer bu ca nekk juróom-ñett fukk ya mu di 80% frais médical yi assemblée nationale moo la koy gàddu léegi lu tax méttitu ginnaaw Ousmane Sonko gi bokk ci ba mu jalal njiitu Pastef gi mu gàddu xaalisu boppam ànd ak Pastefam gu mat sëkk xotti guddi gi ne day dàmp ji Source A nañu xëy na Ousmane Sonko ñàkk wóolu gu mu ñàkk wóolu système bi fi nekk moo tax bëgguta laal seen dara ndax ndox mi assemblée nationale di jënd sax nit mënutam Ousmane Sonko naanal la ca fa mu demoon doon dàmp ji moom Ousmane Sonko di Sweet Beauté l'Observateur xëy na fa dellu ubbil yéenekaay bi ndaw si moom salon bi jëkkëram la mu wax enquêteur yi l'Observateur xëy nañu ko wax nee na ca bés ba ca mbés ma moom déggul kenn ku doon yuuxu wàllu déggul dara lu yëngu ndaw si moom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye l'Observateur bind na ne ba yëf yi di xew moom fekk ko fa kañu ne moom la fa fekk di beneen xale bu jigéen bi ñu ne moom ak Adji Sarr ñoo doon maasi Ousmane Sonko l'Observateur nee nañu xale bu jigéen boobee maam ba la tudd nee na bi ñuy maasi Ousmane Sonko moom am na benn moment boo xam ne dafa génnoon salle bi bàyyi fa Adji ak Sonko Ousmane Sonko ñooñam yi yëngal dëkk bi keroog te kenn déggu leen démb la témoigné mi ngi laaj ndax du dañuy yeeru rek ne moom la témoigné nee na bari nay ndaw yoo xam ne daje na ak ñoom bi mu leen interrogé li ñu wax moo di tey li ñu gën a xaati gooñ ci xeexal Ousmane Sonko La Tribune nañu ginnaaw Ndakaaru Ziguinchor Kees ak Louga bi ñoo naayit jax na démb ñooñu Ousmane Sonko yi ñoo fa doon tàngal ba am ñaar ñu ci jële ay gaañu-gaañu yu garaaw ay pën a tàkk na fa yàq nañu fa ay boutique caxat-caxate fa station Total ba fa nekk gendarme yi leen doon régler yëf yi dafa demoon ba ëpp leen doole soldat si di l'armée bi la ñu mujj woo ngir ñu jàpp ci ca ña doon manifester am na ci ñu bari ñoo xam ne teg nañu leen loxo ñu des Casamance te teg suñu loxo ci Soleil national xëy na di ñu xamal li l'armée bi liggéey ca Casamance nee nañu ginnaaw lu ëpp fukki fan ñu nekk ay bombardement ci sud bu Ziguinchor jot nañoo nangu ci fipp yi ñeenti base yoo xam ne ñoom rebelle yi ñoo ko yoroon l'Observateur ne ko ba nanguwaale ay ngànnaay ci ñoom mu di ay ngànnaay yu bari te am doole ay mortier ay canon B10 ay roquette ba ci ay RPG lépp la soldat yi nangoo ci rebelle yi élèves yu doon soog a am bac di nouveau bachelier directeur général enseignement supérieur Amadou Abdoul Sow mi ngi leeral seen situation yëral xët mu njëkku li quotidien ab janook taskatu xabaar yi la doon amal démb ngir di leeral nee na dafa am ñu jàpp ne dañoo tàmbaliwaat processus bi jëm ci orienté bachelier yi waaye loolee amul li am moo di ci ñi am bac 2019 ak 2020 da cee am ñoo xam ne kenn jotul woon leen a affecté ñooñee la ñuy woo mu ne bu dee 2019 am nañu ci fukk ak ñeent bu dee ñi am bac 2020 am nañu ci fukk ak ñaar bi ñu ñëwee ba ñu xool seeni dossier ca la ñu gis ne jotuñu woon a présenté wu ji ci plateforme Campusen Amadou Abdoul Sow ne gis nañu it ñaar fukki bachelier ak juróom-benn yoo xam ne yeggalewuñu woon seeni inscription amit ñaar fukki bachelier ak benn yoo xam ne dañu forkulo ak juróom-benn bachelier yoo xam ne ñoom numéro table yi ñu joxe woon baaxul xale bii di bébé Muxtada riiroon ay mbokkam boobee ba léegi def na ñaari at journal Libération xëy na topp ay tànkam nee nañu ba léegi xale bi feeñagul ca Touba Xayra fa la réere woon ba muy réer ñetti at la amoon ci diggante kër maamam bu jigéen ak ay kër waajuram fa la réere woon ñaari kër yi dañoo jàkkaarloo xale bu jugee ci gii kër bëgg a dugg ca geneen kër ca boobee ci la ñu ko gëj a gis moom bébé Muxtada